bismillah gaynde day dajale nañ nit ñi démb de tribune yéene kaay ne mbégte mu nu mel day kenn mënu koo ab nag laa la wax dëgg la dama ne la Sénégal ci boppam moom la ñu bëgg gaynde dajale kon askanu Sénégal gépp président Macky Sall xamal na opposition bi nga xam ne ñoo nekkoon démb ca gaynde yooye waaw ne leen dafa am nag jamono joo xam ne day suñu réew mi la république bi moo féete lépp kaw nag laa la wax Augustin Senghor président fédération sénégalaise bu football waaw nee na gis nga 2019 askan wi ci boppam dañ ñoo waxoon ne amul découragé Bougane Gueye Dany nee na kenn dong moo gagné mooy nation sénégalaise bi lée invitation wu leader yu yeewi askan wi yooyee ca gaynde waaw Ousmane Sonko day daal di ne jaajëfal président Macky Sall daal di koy félicité Kalidou Koulibaly capitaine u gaynde yi waaw nee na askan wi yéen daal continuer la na bootu suñu ginnaaw gi lée ndax yéen day yéen a tax nag ñu indi fii coupe rafet bi yéen a kaayu dee média gi ne Sénégal day gàttandu na nag démb ay héroom ay ndaanaanam waaw Direct News ne ñibbisi bi nga xam ne gaynde ñibbisi nañ ko démb day champion d'Afrique yi waaw waaye football bee mën a luxus football a mën lu ne boo déggee se retrouver autour de l'essentiel waaw dama ne la Sénégal loolee la dund démb laa la wax président Macky Sall ne la même bu dee sax bu ëllëgee ku ne mën ngaa delluwaat nag si sa écurie yéene kaa gi ne nguur geeg opposition bi day daje nañu démb ci altine ji ci aéroport Léopold Sédar Senghor waaw ngir gàttandu kon gaynde yi nga xam ne ñoo jël na coupe d'Afrique waaye gis nga sport diine jamono ji ñu méngool la de moo mën a dajale ay nit ñoo xam ne kon ci defante la ñu dëkkoon laa la wax yéene kaa gi ne waaye mbooloo mi nga xam ne moo gàttandu démb gaynde yi lée ëpp na pour un peuple uni rien n'est impossible laa la wax réew mu booloo nekk benn rek dara mënu leen a të stade yéene kaay ne Dakaaru Njaay jël Jóob day foo sànni mbattu démb mu teg laa la wax dama ne la gaynde ci boppam ñoo dajale askanu Sénégal démb source ané mais mbooloo mi démb bëri gi mu bëri mais embouteillage bee tax xoolal heure bi ñu jugee aéroport Léopold Sédar Senghor gi lée 11 heures ci guddi la ñu yegg palais ba laa la wax gaynde gën a aay dialogue national ba dama ne la même Ousmane Sonko mi nga xam ne bañ ba dee lay def waaw waxuma la sax démb nangu na invitation bi nga xam ne président Macky Sall kon invité na ko opposition bi waaye Yewwi Askan Wi waaw waaye maire Ziguinchor bu bees bi lée ci Facebook am jaajëfal na Macky moom président Macky Sall ne dañoo war a jël nag suñuy rivalité politique te feete kon final bi suñu paree nag daal di delluwaat ca arène politique ba réew mi quotidien ne président kay xamal na opposition bi lée ne leen république bee jiitu lu ne yéene kaa gi ne waaye ndamal gaynde yi lée ànd naag musiba tamit ndax lu tolloog juróom-ñett ci ay doomu aadama ñoo ca dee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sursaane mani gàttandu gaynde rek lu tolloog ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci ñoo xam ne jëlee nañ ci ay loraange laa la wax gis nga démb ci Ndakaaru Njaay gi lée waaw ay téeméer ci ñoo xam ne am nañ ay gaañu-gaañ ñaar ñu doon dawal moto juróom-ñaar yoo xam ne ay oto leen mbëkk ñaar ñoo xam ne dañoo amu malaise benn oto bu la ca dimanche ca Thiès waaw ñaar ñaa amoon cardiaque day kenn kaa mujj dee ca Daara Jolof benn xale bu am fukki at ak ñeent oto ko dal mu dee ca Matam ge beneen xale ba dee fu ko am fa ay gaañu-gaañu ñeenti yaa ay gaañu-gaañu garaaw 24 heures yéene kaay ne en tout cas Sénégal day noo démb mbir mi neex na lool évidence yéene kaay ne askan wa booloo doon benn kay lañ fa gis critique yéene kaay ne récupération baa nga mel ni tulleeg màlle kay libération yéene kaay ne jërëjëf président Macky Sall ne leen askanuk Sénégal gi lée moo am ndam moo tax Sénégal ci boppam dana leen delloo njukkal tey ji ci talaata ji laa la wax ni ko tollu rek ku def lu rëy am lu rëy Kalidou Koulibaly ne ñin daal ñoo leen digoon coupe bi indi nañ ko yéene kaay Cheikh Mbacké Guissé gi ne ñeent ci ay doomu aadama ñoo dee ci accident diggante gi ngi neew ay relao a Daara Jolof allahu akbar l'info yéene kaay ne moo taxit gayndey day démb askan wi yéeno neen leen de ca kaw laaste waa réew mi nag delloo nañu njukkal démb gayndey Dakar Times ne gayndey Sénégal champion d'Afrique bu football merci Mamadou Mourane waaw xam nga moo ne woon président Macky Sall ci élection locale yi gagné woo waaye tey day Mourane nee na ko monsieur le président vous avez gagné le Soleil yéene kaay ne démb kay foo sànni mbaatum président Macky Sall xamal gaynde ne leen bëggal ngeen ñu de léegi nag boole ngeen ñu ci punkali bu ñu limatee punkali boole ñu ca waaye am na lu yàq xew mi de maar day taal libération yéene kaay ne Air Sénégal moom boo leen bëggee dégg dëgg du dara ab catastrophe nationale la keroog am ne danañu joxe ay avion di ay vol spéciaux ngir dem ca final ba waaw sénégalais riir wutali aéroport ba lée bu dee am na ñenn ñoo xam ne Ndakaaru Njaay ja Jóob lañ waroon a jóge ca àjjuma ja dem samedi ci suba lañ fi mujjee jóge laa la wax maar day taal waaye ma ne am na ñenn ñoo xam ne sax mujj ñoo dem ca final ba dama ne la du fa waa fédération sénégalaise bu football du njabootu gaynde ya doon football fële seeni jabar ak seeni doom dama ne la kenn mujjul dem ca final ba laa la wax maar day taal ndax liggéey bu bon boo xam ne moom la Air Sénégal gi lée liggéey ca final ba tribune yéene kaay ne waaye Sénégal gi lée moom lañ bëgg nag Macky Sall Ousmane Sonko Guy Marius Sagna Idrissa Seck ak Ibou Soumaré dama ne la opposition bi lée waaye Yewwi Askan Wi waaw fierté grande mbégte partout non affaire bi neex na waaye coupe d'Afrique beeg gàttandu gi de ak lu mu neex bu leen fàtte suñu gaz beeg pétrole bi rek parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere